bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli bokk ñu déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma ba'd wa na'udhu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma ba'd wa na'udhu bika min adabin fil qabri wa adabin fin nar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi man defal fajar jot ci waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ma ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër noo ngi dellu siwaat ci sunu waxtaani fajar yi tabarakallahu dem bi ñu yëkkati jataay bi ñu tolloon ci tadribu alshabab ala taati llahi wa ibadati, tàggat ndaw ñi ci topp yàlla tàggat leen ci jaamu ko, tàmbulee ci assalaatul jamaa'iya muy jullig mbooloo, teg ca asawmul jamaa'i mooy kooru mbooloo, waaye teg ca alxajjul jamaa'i muy ajug mbooloo. yooyu yépp sunu borom subhaanahu wa taala tëral ko dañ cee bëgg a tàggat nit ki ndax mu miin mbooloo, mu xam ne bu ànd ak mbooloo mi li muy defal yàlla bokkut ak su borom moom dong di def la muy defal yàlla. waaw mu ñëwoon ba agsi ci xudurul majalis wala xuduru majalisil ilmi, teewee tabarkalla jataayi xam-xam yi. ma ne sama mbokk ma al ustaas Alioune Gueye ca cene ba rahmatullahi alayhi mooy wax ne jàngkat wala gëstukat li feeg melul ni ganaar munta gëstu. ma ne ndaw ko ndaa yi foo tudde ganaar rek jàpp nañ ne bool bi wala palaat bi tabarkalla ca lañ war a daje, fekk ganaar néew doole nga wan ko sa doole. Ustaas Alioune Gueye nee na ganaar day ñëw ci kër gi ëtt bi, nee na daa di jël ñaari tànk yi rek ràcc suuf si, lañ tuddee gëstu, tasaare suuf si ràcc ko ba tabarkalla daa di wëlbatiku nag wan ginnaaw fi mu wanoon kanam, wan kanam fi mu wanoon ginnaaw. nu muy def? nee na bi mu gëstoo nag day tànn ndax ganaar du jël pepp yépp, nekkoon du jar muy gëstu, day maasale suuf si. bu ko defee bu tasaaree pepp yépp nag tàmbale coppat par benn. nee na ganaar nun lay def, waaye ganaar nee na bokkut ak nag day maasale rek, lu baax mu jël, lu baaxul mu jël. waaw sunu mbokk ma Alioune Gueye moom tam ca Tëngéej ndeysaan rahmatullahi alayhi moo daan wax taxankatu guddi. mag ñi dañoo wax ne bu guddee booy taxan matt goo gis rek jàpp nag matt la jëlal, waaye bu ba setee nag nga tànn matt ya tooy wala ya baaxut teg fële, tànn matt yi baax jël. ndaw lu bëgg am xam-xam nun lay def, du taamu xalqa wala majalisul ilmi, déedéet majalis yépp lay jël parce que pluriel la. soo jëlee majalis yépp nag ba noppi yaay xam la nga cay tànn, la nga ca tànnul nga bàyyi ko te bañ sikkal ka ko wax, te bañ koo sànni xeer mbaa nga bañ koo génn ci diini ji. da nga cay jël la nga ci soxla rek, la nga soxlul nga bàyyi. noonu la ganaar di gëstoo. Oustaz Alioune Gueye ca cene ba moo na ko doon jàngal rahmatullahi alayhi. mu ne bu ko defee nga fekkee majalisu zikr muy jataay yi nga xam ne zikr a tax ñu koy def. wa tazakkuril mawti, ko defee ñu tàggat ndaw ñi ci di fàttaliku nag ne dund gu yemul fii, am na geneen dund goo xam ne gi mooy ginnaaw dund gi te moo gën a yàgg gi.
ñu tàggat ndaw ñi ci taxari sunna maanaam di xeeñtu ak gëstu sunna si yonent ba alayhi salaatu salaam mooy nam doon dunde ci wàllu diineem nam doon dunde ci wàllu penc mi tabarakallahu ya nga xam ne moo ci sunna te nekkul ay aadaat ndax dafa am ay sunna yoo xam ne aada la sunna yoo xam ne ibaada la sunna yoo xam ne et cetera su ko defee ñu tàggat ndaw ñi ba mu am tawsiqu sila bi kitaabillahi tàggat ndaw li ba nga xam ne dana am benn rapport benn relation bu am solo bu dox diggante ndaw li ak téereb yàlla bi waaye ndaw loo xam ne ak lii fanaan ci sa bopp bi nga bëgg a defar penc mi du sotti waaw ma wax leen ko tey ndaw loo xam ne ak lii fanaanu ci sa bopp bi xanaa fecc ak kaasoo way moo fanaan ci sa bopp bi mënoo fexe ba changer penc mi waaw ak lu mën a xew waaye su fekkee dafa am relation bu mat sëkk sa digganteeg téereb yàlla bi qiraatan wa xifzan wa tafsiran wa iltizaaman yow soo jógee defar penc mi yomb la waaw sa digganteeg alquran dafay am tabarkàlla rapport yu dëgër yu fa am tàmbalee ci jàng ko tàmbalee ci mokkal tàmbalee ci firi waaye tàmbalee ci engagé wu ba boo déggee ñu ne alxuraan nee na nangam nga ne teelaa koy bàyyi ndekki alxuraan wax na lii teelaa koy bàyyi waaw tabarkàlla yooyu ñu tàggat ndaw li ba mu am relation boobu digganteem ak téere bi yàlla bi subhaanahu wa taala waaye ndaw loo xam ne tabarkàlla aggul tabat yadaa ndaw loo xam ne mokkulul falaq ak naas ndaw loo xam ne xamul isaa jaa lu muy firi ndaw loo xam ne yi alxuraan naan def leen ko wala mu naan bàyyi leen ko yooyu yoonam nekk ci daa tëral boppam ndaw loolu mënta changer penc mi bu ko penc mi yaakaaree tabarkàlla du sotti waaye mu am beneen relation bu am solo bu war a am diggante ndaw ñeeg sunna si yonente ba alayhi salaatu salaam loolu itam daa war a am xam kan mooy Muhammad te bañ a yem ci tudde ko tur waaw ñu war a xam kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam góor gu baax googu te yiw lu mu fi doon wut si lan la fi doon wut si waaw yan àq lañ am ci moom yan àq la am ci ñun waaw li mu fi doon wut si ba réussir ko ba pare nun koy sàmme lan la jàngale woon suñu diggante ak suñu njaboot yi waxoon naa ko ca village ya tabarkalla mbokk yaag na nañ ci dellu siwaat ndeysaan village yi yonent bi doon ziyaare ci suñu pénc mi tabarkalla te am solo lool kër gu ne mu ñëw fa jox leen leçon jàll ci geneen kër salla alayka allahu ya alamal huda ndaw yooyu ñuy tàggat ñu tàggal leen ci sunnatul xulafa ar-rashidina min baadi fa yonente fa alxulafa jaaroon abubakar as-siddiq umar ibn al-xataab uthman ibn affan ak ali ibn abi talibin radiallahu anhum loolu tam ndaw li daf ko war a xam ndax ñooñu seeni jaar-jaar bu ñu defee ne jamono dafa tardé passé romb leen li ñuy def xamuñu ko ba jàpp ne ñeneen boroomi xam-xam ñoo war a jël yëf yi ñu déglu leen ñoom bàyyi ñi jàpp ne nous sommes laïcs su boobaa duñu dem yàlla xamoon na ne adduna dana dox ba ay ruq ñu laïciser ko yañ laïciser wut xañ ko it xamoon na ne jamono dana dox ba tabarkàlla muy doxe nee muy doxe waaye daal kuy dox di dem xamoo fa nga jëmoon da ngay dellu fa nga jóge alxulafaw rashidun seen dund gi lépp am njàngale la abubakar sadiq mboolem kuñ fal nga bees boo royoon ci moom jàmm ne ñooy
Abubakar bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna bañ denc ba te dencaguñ ko ndax bëgguñu koo denc te kilifa amut ni ko suñ mbokk Oustaz Ahmed Dame Ndiaye di waxe lu ko yàlla yokk wér te soqali daaraam daaru rabbaani yiin ñu dencaguñ yonent bi ndax jullit di war nañu am njiit balañ koo denc ñu jël ko comme njiit moom Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu ne ko ay ca ñun ñëpp jaayante nañoo ak yow ñi nekk fii ci mbooloo mi yaay sunu njiit doxal mu daal di def déclaration politique générale defe nanu lañ koy waxe professeur Djibi boobu Aminata Touré defoon ci jamono yële tabarkàlla te ñi ko jiitu woon defoon ko ñi nekkoon premier ministre ndeysaan ñu ne Abubakar yow la ñuy déglu mu ne wulitu alaykum wa lastu bi xayrikum atiuni ma ataatu llaha fa in asaytuhu fala taati li alaykum xuumu ila salaa mu ne ndeysaan fal ngeen ma nekk seen njiit waaye gënuma leen li feeg maa ngi topp yàlla topp leen ma su ma ko noppee topp dëpp leen aceen jullee góor gi seet waaw baat yooyu képp la wax waaw dañ maa fal waaye gënuma leen da ngeen maa fal waaye gënuma leen waaw ndax nit ñu fal la tekkiwul ne yaa gën nit ñi ndax biñ la faleet na nga tuddoon nga tudd na nga santoon nga sant fa nga dëkkoon nga dëkk waaw dañ laa fal rek archivé par archipo.com te fal gi mooy moo lay tax a xàmmee li nga nekk ak li nga doon sunu président bu ñu ko falee dafa am lum nekk ak lum doon waaw li nga nekk danga koy nekk ba faw wala bala bokk li nga doon danga koy doon ba faw li nga nekk nag mën naa dem ba mu yàgg dutoo ko nekk moo tax mag ñi buñ daan firi kaana ak saara waaw tubaarkalla nga dégg ñu naan Oustaz Makhtar tubaarkalla nga dégg ñu naan kaana nekkoon na Oustaz Makhtar Sarr kaana nekkoon na déggal duñ wax ñoom kaana nekk na dañ naan kaana nekkoon na lii loolu mooy mën ngaa nekk dara duutoo ko nekkati waaye loo doon danga koy doon ba faw alxulafaaw rashidun loolu la ci Abubakar Siddiq jàngale Omar ibn Khattab bi mu faloo di waxtaan ci biir jàkka ja ba ne ñokket jóg di taxaw benn waay ci biir mbooloo mi corrigé ko ne ko sa mbub mi nga sol dañ laa bëgg auditer fii publiquement noo def ba sa mbub mi jot waaw dañ ko auditer xam nga ñun fi ne ñoom ci auditer ak ñoom seen yooyu coow laa ngi ne kur tabarkalla Omar ibn Khattab moom ci biir jumaa ji lañ ko doon auditer mbooloo bi yëpp ne tirim wooxuñu ko ci roq déedéet te itam benn barab wooxu ko waaw déedéet jenn waaye jóg ci biir mbooloo ma auditer ko ne ko monsieur le président de la république mu ne ko sa xaftaan bi noo def ba mu jot démb bi ñu séddale tissu yi day lañ la joxoon moom jotut xaftaan kon nag bala ngaa taxaw ci sunu kanam di nu waar ak a xutba wax ñu sa xaftaan bi noo def ba mu jot waaw mbooloo mi ci jàkka ji daal di koy yuuxu waa ji pourquoi ngay critiquer président ndeysaan xam nga tey boo yëkkatee kàddu ne président rek ne lu tax ngay critiquer président maanaam nit ñi dañ naan bokkal mbaa weddil déedéet nit ki day sañ a wax waaw di sañ a wax déet
ku gis lu ne waaw na wax waaw ku gis lu ne déet na wax déet loolu la ak noonu la penc mi doxe waa jàkka ja daal di yuuxu Omar daal di yuuxu waa ji Omar ibn Khattab yuuxu leen moom mii ni chef de l'état mu yuuxu leen ne leen daawuhu bàyyi leen ko laa xayra fiikum isa lam taqulu wala xayra fiina isa lam nasma bàyyi leen ko mu ne baat bi muy wax di critiquer su fekkee du ngeen ko def baaxu leen yéen penc mi su ngeen dul critiquer seen chef de l'état baaxu leen mu ne nun ñi itam su fekkee duñ dégg baat yooyu baaxunu kooku kat dundam gi jaar naa jàng ci penc mi waaye ñu jàng Ousmane bun Affan jàng ko ci wàllu finance ak xaalis ak joxe ko penc mi li ci na ci xaalis nit ñi dencal ko seen bopp defar na penc mi tey daara yi naan daara sàngam lakk na daara sàngam donga yaa ngay yalwaan daara sàngam réglementé wut daara sàngam moderne yooyu bu yowmal xiyaamee sunu borom dana ko laaj état mais dana ko laaj tam waa penc mi waaye balaa laaj état bi day laaj penc mi ba noppi sëriñ Cheikh taalibe yi fala nas'alanna allazina ursila ilayhim ba noppi nag wala nas'alanna al mursalina yow sa milliards yi nga dencoon sa millions yi loo ci defal daara yàlla dana ko laaj sa millions yeeg sa milliards yi loo ci defal daara ak sa coow lu bari ndeysaan door nag ne état lu tax defaru leen woon daara sunu borom door koo laaj ab état waaw seetetet dund Ousmane bun Affan moo daan def lu lislaam soxla rek mu financé ko ba xaalis ba jeex dégg ngeen teen ba mu jëndoon dégg ngeen procès ba mu financé loon yonent ba yonent ba naan ko du mënutoo def yàlla lu ko naqari loolu borom xaalis yëpp war nañ cee bàyyi xel tabarkalla ba ñëw Seydina Aliyu baabul ulumi moom lañ ko ci doon mooy xam-xam bi sallallahu alayhi wa sallam yor Seydina Ali moo doonoon bunt ba dégg ngeen politique bi mu defoon ci wàllu mbay bu état jëloon loola sans complexe mbay day daal di jaar ci yoon ndax politique agricole boobu ni ko Seydina Ali rëdde woon ci adduna si gisaguma ko rëdde noonu mbay mu rafet noonu politique agricole bu rafet noonu mi ngi ci nahjul balaaqa ca xutbaa mi moom Seydina Ali diggante mbirum mbay ni ñuy jaaye mbay ni ñuy bayee ni ñuy wàññee jiw kan mooy baykat fan la war a wàcc ci pénc mi waaw tabaarkalla ala kulli xaal ñoo jar nañoo jàng kon ñu tàggat ci ndaw ñi bañ xam ñooy ñan waaye tadribuhum ala asalibi daawa waaw ñu tàggat ndaw ñi ba ñu xam ni ñuy wootee ci pénc mi waaw tabarkalla ba xam message nuñ koy joxee ba mel ci ni Sëriñ Sàmba Jaañ ca Sànnaar seet yàlla ko yàlla yokk wér te soqali daaram ji tabarkalla asalibu daawa lan mooy daawa professeur mooy appel islamique appel mooy woote xam nga nogo yi boo gisee jëkkër je yooyu yàlla na ko yàlla yërëm te mbaal ma mooy nogo yi ni muy wootee añ kum ko woo doo am appétit ak ni muy wootee reer ak ni muy tàjji ndékki ndax li ngay woo nit ki lum neex façon wooxin wi mën naa tax mu suur
waaw danaa koy wax soo toggee añ ba noppi dem sangu ji ba xeeñatoo waañ nga séddale taaj lal ya ngay lal indi kuddee ñoom seen nuyoo kenn ku ne nga ñëw ba ci wetam ne ko acci ñu añ bokkut ak nga taaj daal ne ñëwati leen boo ko waxee day am na ñoo xam ne ñoom tabarkalla duñ ñëwati leen daawa mooy nit ki nga xam ne defar na ay jikkoom ba jàpp ne ay jikkoom baax na muy woo ñeneen nag ne leen kaay leen ñu ànd ci jikko yu baax yi boo xamul ni nga koy defee koo wax dalay wax ne gënoo may jikko ndeysaan moo tax mu am uslubu tawjih am uslubu irshad am uslubul munaqasa al mawdu'iyya am uslubu targhib am uslubu tarhib am uslubul qisasi ila axiri uslubu tawjih mooy nit ki nuñ koy orienté parce que nit ki nga xam ne danga koo woo mu wuy si la noo koy orienté noonu alxuraan doon wax naan yaa ayyuhan naasu ba mu yàgg mu naan yaa ayyuhal lazina amanu ndeysaan tawjih nuñ koy orientation mooy joxoñ la foo war a jaar waaw loolu mooy tudd ay orientation irshad mooy jubbanti waajaa ngi dox di dem nga di ko jubbanti naan ko gauche ak droite nuñ koy defee munaaxasha mooy menn masala ne ci penc mi planning familial nuñ koy munaaxasha côté bi ci nekk fiq ak côté bi nga xam ne du fiq bu dee côté fiq bi lan mooy planning familial bu dee aljanibul ilmi lan mooy planning familial mais boo yi gindee yooyu yëpp nag waaw phénomène planning familial lu ko fi indi waaw avortement médicalisé pourquoi lu ko fi indi alal janibul fiqhi wala aljanibul ilmi wala aljanibul mahalli aljanibul waaqi lan loolooy lan waaw yooyu tabarkalla ak yu bëree bëri ci penc mi ci munaaxasa mooy tiim ngeen taabal di waxtaan ci benn thème boo xam ne dafa yitteel penc mi te thème boobu ñuy waxtaan ci tam yitteel penc mi ñu indi ki d'accord indi ki contre ñoom ñaar ñu toog waxtaan ñii déglu leen ñoom it ñu bañee ne ca munaaxasa parce que munaaxasa nekkul xastante déedéet nekkul saagante déedéet nekkul monopiler kàddu gi déedéet dañuy kenn ku ne day génne xam-xamam yem xam ci mbir ma ba ñu noppee ñii déglu dañ ne ay la yéwén waaw ay la yéwén tubarkalla nun rek la tomb bi di demee loolu mooy munaaxasha mawdu'iyya ku ci ne da ko war a xam mawdu'iyya mooy ne ci thème bi te bañ koo génn waaye ne ci taabal ji ngeen di def munaaxasha nga naan ko sa mbaxana mu tilim mi déedéet bul tudd mbaxana mu tilim ndax day tardel gaa yi waxal leneen te bàyyi mbaxana bi mu ngoog uslubu targhib mooy fexe ba nit ñi xemmem bëgg li ngay def waaw targhib sunu mag ñi looloo taxoon ci targhib ñu indi seen xasaayid yu neex yi ku ne xam na ni xasaayid yi niñ koy daajee léeg-léeg nga seen kuy déglu daaj ba far di yàggaayu tabarkalla affaire bi waaye tarhib mooy ñu tiit loola ba daanaka doo añ bala doon ndékki waaw al uslubul xisas yi boobu nag mooy nettali foofu la ñuy dugal tabarkalla léeb yaag luppoon yaag nettali yu am solo yooyu nga xam ne tabarkalla ci lay nekk waaw
ñu tàgg ndaw ñi ci tanzim te mooy organiser taxtiit ci mooy tëral plan idaara te mooy direction alxiyaada te mooy njiit li wa saairil masuliyaat tabarkalla waaye ñu tàggat ndaw ñi ci ala hamlil masaq ci ñemee dékku lu métti wa taarudi li siaab ak bu jafe-jafe ne amee nuñ koy dékkoo tabarkalla mbokk yi tomb yooyu lañ indi woon ci ndaw ñi ak pénc mi tabarkalla jërë ngeen jëf bu nu yàlla mayee nu dund ba lëndi nu indi beneen jataay bu bees bu nu yaakaar ne noonu la yal na yàlla sàmm nu sàmm leen ak seen ñu fa yëkkate jataay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxawal seen kayit bëgg leen fi ñu fàncal xibaar ta fi ñu fàncal na ko ci wolof ñu naan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi yàlla yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ki nga naan dina ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu